bokk na ci li baax ci ko amee jafe-jafe ay sadid neer lépp lu xeetoo neer waaw wala lépp lu xeet luy nit di yëpp muy metti ci digsi yi ci soxale yi mën na jël garisu xar lu tolloo kaas genn ku du xorom polle bu mokk benn ku du xorom bu mokk lu tolloog ñetti ku du ci diwu olive mu boole yëpp def ko ci cin teg ko ci taal ba mu jaxasoo mu tegg ko di ko forooti suba ak ngoon yaramam mu def ko forooti suba ak ngoon boobaa matière boobu day royaat dugg ci yaram yi jaar ci bën yi dem régler sadid yooyu waaye bokk na ca fokk ngay wut lu mel ni fenugrec defar ko di ci naan kaas donte benn kaas bés bu set ci fenugrec lu baax ci problème mu ndigg la ak problème mu tànk yi. bokk na ca xobu paftan yi lu baax la ci ay neer te moom danga ko teg ci suufu tànk bi rek balaa nga ko jàmm ak tànk yu metti wala li ñu tudd alxasabu warak yi mooy sadid bu mag yi jaar ci digg ginnaaw gi yëpp topp yax bi wàcc am ay car yooyu sadid yi muy ay sadid deret di ci jaar da ngay jëf paftan boobu da nga koy lal ci sa suufu tànk boo ko mënee sax dañ ci diw olive ba mu tooy nga tàngal xoy ba mu xaw a tàng nga teg ko sa suufu tànk bi sol kawas di ko fanaanoo lu baax ci tànk yu metti la waaye lu baax ci wàllu sadid la dafay xëcc tooke yooyu dafay fudd sadid googu ba mu mën a normalaat jaaraat yoon. waaye bokk na ca nga wut xasam ngéejaan lu yam benn xas nga baxal ko ci 1,5 litre maanaam litre ndox ak genn wàll di ko naan kaas suba ngoon bu jeexee nga baxlaat ko mooy bu mu foor lu baax la ci moom tamit ci sadid yooyu ak ci tànk yooyu. waaye xasam yéer lu baax la moom tamit ak xasam wén ñoom ñaar lépp lu aju ci wàllu sadid ak lépp lu aju ci wàllu yax nit ki war na jëfandikoo xasam yéer. nit nag ni ko yàlla bindee lépp mën na koo natt ci boppam boo koy baxal boo mosee xam ne li yéer la jërut muy foor doy na sooy baxal xasum wén bu mosee xam ne lii xasum wén la saf na ko rek doy na moom sax tax koo weex yooyu itam boo koy togg day aaja mu bax lu yàgg garab boo koy togg daa war a ñor nga di ko jëfandikoo kaas suba kaas ngoon kaas bu fees benn suba ngoon problème mu yax problème mu sadid boo ko toppee day réparé wu. waaye bokk na ca di naan buy moom tamit lu baax la ci problème mu yax muy góor muy jigéen muy xale muy mag nga war di naan buy boo amee jafe-jafe yax. man nga wut tamit li ma daakaanday we rek nga dëbb ko mu nekk sunguf nga xaw koo saafaat tuuti dëbbaat ko tàngal kaas ndox da ci kudd gu yam yëngal naan suba ngoon moom nag bu ëppee day seereloo kon da ngay def lu yam ki amee yax wala jafe-jafe sadid problème mu neer. ndawalu xar tamit lu ci baax la ndawalu xar yii xari sàmm yi ci kaw togg ba ñor te ci kaw togg ba jaar yoon waxuñ ne ndawal baax na rek nga dem togg ko nu mu la neexee toggi léegi mooy tax yu bari boo koy lekk du am njariñ te mën na laa lor. xar mbaa ndawal ak nag mbaa ndawal ak gëléem seen diw yi ne ci ndawal diw googu jariñ dong lay def bépp diw guy lor doomu aadama ko defar diw yii lor nit ñi mooy yin defar dangay koy togg ndawal dem def ca diw togg ndawal def ca diw loolu ñëpp miin waaw boo ko waxee sax nit ñi dal seen dini ndawal ku koy togg lu ñu doyee diw gi ne ci ndawal bi moo baax doy la sëkk diw gañ ca doole nag moom la système yaram wi mënta régler day nax système bi nekk ci yaram wi nax organe yi amul benn organe bu mën a reesal diw yi ñuy jaay ci marché amul benn njariñ loolu rek lay jur. diw bi ci yaram wi soxla res yu mën koo lijjanti mooy diw bu jóge ci ndawal. gis nga ba yàlla di wax waa banoo Israël ba mu leen bëggee xañ xéewalam ya ndax tooñ yañ ko tooñ daf leen a xaraamal garis te ñoom waaw waxaranaa leen suuxuma googu muy wax mooy dafa xaraamal ci ñoom garis ga nekk ci ndawal xar mbaa mu nekk ca ndawalu gëléem gaa baa xeet yooyu mu araamal ko ci ñoom ngir xañ leen ko ngir
seenu mën a tooñ ak seenu jéggi dayo diw gi ne ci ndawal naka diw googu moo baax ci yaram li am solo mooy nit ki togg ba baax te mu jëfandiku ci quantité bu yam te bañ ko def rek nit ko sant si la mbaa ko sant jaxate mbaa ko sant loo mbaa jaane rek waaw dégg nga ba di jël lu ëpp rek déedéet ñam lu mu baax baax dafa war a yam gis nga yi ñu soxla ci ñam ñu ngi tudd ay vitaminaat ay anasirat ay éléments yu ne ci ñam yooyu dañu jur tawat bu fekkee daa ëpp balaa na ko jàmma ndoxum siti fekk nag dafa am benn quantité bu ëpp calcium bu ëppee ci yaram day dem def ay xeer ca rien ya sopplu ko ay xeer wala mu sopplu ay xeer ca res wax moo tax calcium ni muy baax waaye nag ci yam quantité bu yam kon ñam mën naa baax waaye ci kaw muy yam boo gisee sallallahu wa sallam alayhi llahu fil ali wa sahbi walaahu muy jàngal na xayrul umuri awsatuha mbir yi ci gën mooy la gën a yamamaay rek kon nit ci amee problème mu sadid nay lekk ndawal xar dañ koy togge ndox ba mu ñor tem di ca lekk lu yam waaye rawat na yeeli xar surtout yeel yi ginnaaw ya ndax yonente bi sax moom alayhi salaatu wasalaam moom loolu la junjoon yeel ci ginnaaw su ngeen delloo ci téere yi koy jàngale daa ngeen ko ca fekk mu ne ko amee neer raqu nisaay bii nga xam ne day sonal jigéen ñi c'est-à-dire bi jaar seen ginnaaw pooj wàcc seen tànk yi ci suuf ak bii dal góor ñi ñii mu daleen ci wetu ndeyjoor ñii mu daleen ci wetu càmmoñ muy metti jàpp ndigi jàpp pooj wàcc mu ne na ñuy jëfandikoo gari sax xar mbaa ñuy jëfandikoo yeeli xar tey ñu bari dem nañ ba duñu lekk yeeli xar wuutal ko yeneen yoo xam ne baaxu ci ñoom te fekk ne yeeli xar yooyu surtout nag xari sàmm yi ku koy sopp di ko lekk doo am jafe-jafe sadid surtout sadid yooyu wàcc ci ndig li surtout neer yu sew yi ne ci digg ginnaaw gi nga xam ne dañuy jàppaloo nekk ci diggante sofale yi bu nit ki sëggee wala mu jëkki jël lu diis sadid gi dugg mu lemm muy waaj a dee ñu naan opéré neer képp ku koy opéré yaa ngi ci erreur waaw lu jafe la nag yombal lañ ko lool man xamaguma ko amee problème mu neer dem opéré mu wér da koy juróo yenn jafe-jafe rek mu dëkk bi ay massage yi du jeex da ngay dem jëfandikoo gàncax likitu gàncax bi dugg ca biir nooyal sadid gi delloosi ko nga am jàmm ngën na lu xar mooy karaw gu nooy googu nekk ci xar moom tamit lu baax la ci wàllu neer yi sadid yi ndigg luy metti tànk yuy metti wóom yuy metti dajoor yuy metti conco yuy metti mbagg yuy metti fexeel ba am ci kawaru xar googu nga sëpp ko ci diwu olif teg ko ci takk ko gis bu ci liquide bi dugg ngay taxale koog loola bu ko gën moom tamit bariwut ànd loolu tamit xasum yéere xasum benn baax na kon wàllu neer moom yi ci baax kenn xamul lu mu toll ak di jëfandikoo wàllu grain yi nag yi nga xam ne dañ koy dafay am dañ koy toj day xollee ko lu mel ni gerte ci la bokk lu yam amande ci la bokk koko bii kakaaw ci la bokk waaye tamit di naan ndoxum koko yi la